Shepa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. No reini la ilaha illallah. Sunu mam khadimo Rasulullah. Syekh Bamba la ilaha illallah. Muhammad Rasulullah. Bunu deme tay fi ci ndar santa di khadim rek wo nax ko fi bax mo la defar ca ñaari ra kaya ca ndam li waral ñaari ra kaya mo defar ya Taba muji to sange Bobe laga Logone Nyongi daga Mustafa Manak ma watak safa akake ni Mustafa mi yalla je waye murid yi ñola wo kon tawatal tabul na wo salam nay wo xal nu be bamba bare Babadan Kerok Firda Sunya Panam Sake Jukau Saratanam Nany Mandinda Sunyum Bambalike yal rabana batakh mala kayapana ki kay duni rek khana nakh ki maya ye apana bur yalla ne ko legi kay
danga don wa watinga tay joxna la fa lukay bi tay malaka ye koy sede tay kuwedili demalaga esa dimba tamonuga yaram lawon tenasaga bamba konya ci xalun be masexiba wajebalo bay wax ni ya lami koma moko ni ba mbamolamo rasim gajo ko say bexe ci dara jey serigne touba ak ibrafa timaniba moko ni ba bani muba serigne bidjo komar kaba se samba ja banena mom serigne touba mom rek la mom Serigne Touba ñepp la mom bu len maye bien len ko mom du may ti wa waxandela bu denci wax bu maube may la miña cena ko di tuan fanda ta fay nuro gaynde gonga tangay faaw tangay butar ñu nan buy de lu nañ ko ka mu delo wax bambaniko dose morom wane nga ko lan ma waxon fatewuma ko ta samay wa xamna nu ko
Mualuma Cherna Munyao Nekodema Mandasanya Madeglosa Boram Newao Waktu zaman Demleng menyaw Sering bida Diwi jindar Tuba bane Kon ko soxo Xamul lu bax ma li defar Xana diwe Ke akado Sering bidal di wijinam Tuba banek Kon ko soxo Xamul lu bax ma li defar Xana diwe kakado La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah Sallallahu ta'ala Buralehe wa sallama Alhamdulillahi mabouz bi yalla defete Nyo nekay duli Tagam la nek fe يوم الخيام يتنغ ياك يسد يا يا نتي مچ بدجيك يسد يا جيف جنة الفردوس لنجتام تدي كو نيان يالا بروم دي fi jam benen bor budul mom sa jam nil na buri buri modi mom ngir ma sanca sama te ak suuf fek leppam le moment te do mako dogal ci fe Yal nañu yalla xir ci def lu bax ak diko wax ngir yeuf man dem nga bawante ñun yal nako de amin bi jah mustafa al makhdum wa ba Kadi Sheikh Ahmad Kran Orein Amin Bijahi Mustafa Al-Mukhdoum Wa Barakat Imam Cherno Mbake Orein
sonal ci yalla bul fatte yalla nax legi yalla nam garam la sonal ci yalla bul fatte yalla nax legi yalla nam garam la del todo yalla ngir leng mo may la legante fay la ñep jëfël ku faté yalla du jamu yalla aduna wala te xédiñé la bamélo am la mbugal gu taar la tadaay bu taar la xalaat ko xel la bamélo am la gutala tedday butala halat ko xel Allah lo am la ku def ñu fay la aljana ñela budé lu baax la Allah lo am la ku def ñu fay la safara ñela budé lu bon la cheikh bamba jalno lak takal no medaya may no ngeenel fayal